dëkk bi jaxasoo na mbokk yi dem nañ ba àndatuñ mbokk ñu mbokkoo war a àndoo dem nañ ba àndatuñ kenn yéenantul kenn jàmm ñëpp alalu àdduna lañ mbokkool alalu àdduna du mbokk yàlla mbokki deret yi ñu féetale nañ sa taxaw ngeen jël seen yaay yi ak seen baay yi ak seen mbokk yi ak seen mag yi di leen warmaal te jëmmi yàlla kott tax jàmm bi saa sa waajur yi ak sa mbokk yëpp nu ñu munti mel dàq si jëmm yàlla ji kott ndax ndaw bi di nga gane jamono ba dëgër xëy na sa yaay lépp lu mu lay munti def waroon nga kaa muñ ak sa baay xam nga la moo tax nga war kaa muñ am na sa yenn morom yu dem orphelinat am na sa yenn yow morom yoo xam ne si foos sañ dugg waaye waajur yi yar nañ ñu waaye donte màgg nañ nag saa ñuy juwaatloo buñ foog ne ñun ñoo leen ëpp xel waaw saa doom waajur lu mu ko munti def war na kaa mën a muñ waaye ñun dañoo bari ay jàmbat mënuñoo muñal suñu waajur yi mënuñoo muñal suñu mbokk deret yi police bi boo fa demee ñaata mbokki deret ñoo fa nekk yoo xam ne ñoom ñooy yóbbante police ñaata nit am na yoo xam ne seen tante yi ak seen raq yi jigéen yi ñoo leen jiiñ ay viol am na ñoo xam ne violé nañ leen te lépp ay mbokk lay jógee am na ñoo xam ne cousin yi am na ñoo xam ne yu nekk loolu mooy lan mbokk yëpp juwaatloo dem ba kii doomu kii bu amee doomu kii ñàkk kii dafay liggéey doomu kii pour mu ñàkk kii dafay liggéey nangam pour mu ñàkk kii dafay yàq réputation kee pour mu ñàkk après ndax ñoom dañoo fàtte ni yàlla la ñuy layool jàmm bi yàlla bàyyi nañu ak suñu liberté bopp de lépp lu ñu def ñoo ko tey yàlla daf ñoo bàyyi ak sabab lu yàlla daf ñoo bàyyi ak sabab lu nga xëy suba wér peng nangu woo jaamu yàlla taxaw naan yàlla dina ma comprendre wala yàlla nangam loolu si lu la neex nga nekk yàlla daf ñoo bàyyi ak sabab lu dox leen jëm si yàlla saa borom xam ne àdduna bii luy jeex la luy jeex kenn du ko jëndeeg lu dul jeex moo tax maam Cheikh Fall waxoon leen doom wàcc leen lali te dem jaamu ji yàlla ndax bés dina jëw neex tëdd naqari tëdd neex yaru naqari yaru neex yaru naqari yaru di ngeen yaru di ngeen topp ndigal balaa bés boobu di ñëw nag ku si nekk na ko teg si kanamam doomu aadama bi gën a réer mooy ki fàtte yoomal xiyaam ki fàtte bés pénc ki fàtte guddi gu ñëkk si bàmmeel ki fàtte alaaxira gim jëm ki fàtte mbugalu bàmmeel ki fàtte safara ki fàtte yooyu yëpp mooy doomu aadama bi gën a réere yàlla saa borom gars yi jot na ñu dem dellu jiwaat si yàlla saa borom li mu bëgg si ñun ñu koy doxee te jéem a góorgóorlu nekk leen ay ndaw waaye dox leen jëm saa borom bu leen déglu mukk ci leen naan ndaw ñi da ngeen a war a nekk si lii da ngeen a war a nekk si lee soxna yi nga xam ne ñooy ay soxna murit gis ngeen ko si réseau bi soxna murit yi ablaat da nga daan gis ay soxna murit yu bari yu murite waaye gars yi dem ba am ay 70 000 abonnés dem ba am ay 100 000 abonnés soxna yooyu mujjee di sinap ay musique di maanaam muri seen bopp yi gars yi lan lañ jëndee àdduna gars yi xanaa gisuñu waykat yu njëkk ya waykat yi fi nekk maire gisuñu leen am na si ku sant seek ndax gone gam doonoon la doon ba tey am na si ñeneen parce que bëggu may tudd ay turu jàmbur waaye xool leen woykati maire yi ñi fi nekkoon ñoom si jamono jooju noonu ba xam ñoom ñuy kii ba tey am na benn woykat bi nga xam ne sax saa borom temps yi tegoon na ko ay tawat yàlla na ko saa borom wéral ak jàmm bañ ko jëlee woon dëkkam andi ko fii ndax gars yi gisuñ loolu siiw nga jaay Sëñ Tuubaa jaay li nga doon dund jaay li nga gëmoon dund ko ndax àdduna ndax siiw di estati bàyyi fa Sëñ Tuubaa ku toll ni Sëñ Tuubaa nga koy dund nga bàyyi ko fa dem di dund ay musique yow soxna murit nga laxasaayu nga ne amul lu ko gën amul lu ko gën a rafet di jël di fësal xasaayit di sinap ay xasida ñu dem ba si biir nga teggi xasaayit yi ne jël musique àdduna di ko dund maanaam nga renier sa xeet nga bañ sa xeet dem di jàpp si mbiri loolu olof yi doon wax ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom mais sëñ bi wàcc nga sa ànd wàcc nga murit yi nga dem si showbiz bi boobu demee gars yi ñoo la ko gën a maîtriser ndax ñoom moom kese lañ jox seen bopp waaye lu fi waay di def màgget dana ñëw lu fi waay di def dee dana ñëw kon lépp lu waay di def na am Sëñ Tuubaa sëñ bi am Sëñ Tuubaa bañ lay xoolee identité wu Sëñ Tuubaa loolu rëy na sëñ bi li gën a riche mooy ngay dox si àdduna ba ñuy xool naan la cey taalibe Sëñ Tuubaa gi boo sëñ bi loolu lu ko gën a rëy ñun amuñu garaatu doon ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yaa gars yi nañ bàyyi jaay seen ngor yi soxna yi dund leen sëriñ bi
te bàyyi yu bari waaw gars yi ku leen ko yombalal nag moo leen ko xañ bàyyi leen yu bari gars yi dañuy tappale rek bu leen déglu kenn waaw di leen xëy di jaamu yàlla di liggéey di amal seen bopp di liggéey di amal seen bopp jaamu yàlla terew te am jaamu yàlla terew te am taxulaa ñàkk gaaw taxul tamit nga gaaw a dee bàyyi leen nit ñi ñu nekk si li ñu nekk te ngeen nekk ci sëriñ bi yàlla na leen sëriñ bi yàggal te mboolem dëkk bi ñi fi nekk te am yéene njub yépp yàlla na leen saa borom jubal waaw ndax dëkk bi bari nañ ñi nga xam ne jël nañ yoonu jubadi waaye tayuñ ko waaw tayuñ ko waaye yàlla na leen saa borom jubal dooley maam Serigne Fall waaw soxna yeeg ñëpp nag ngeen gën a góorgóorlu nag te dëgg si li ngeen nekk ndax yéen seeni njaboot yi dañoo war a gane jamono jaar si yoon bii ngeen jaar te faaw murit bu dëggal ngeen di doon murit bu dëggal nag dafa jafe ndax dëggal dafa laaj ay sacrifice dëggal dafa laaj tegee ne àdduna te dox jëm ci sëriñ bi lu jafe la waaw murit yomb na waaye dëggal la jafe murit bu dëggal bay dund Sëñ Tuubaa ba def naa ragal naa def bàkkaar ngir jëmmi Sëñ Tuubaa gi loolu bariwul waaye yéen ñii nag si ngeen bokk waaye dox leen nag ngeen jëm si xam ne doyala guñ de gars yi waaw xasaayid yi gën see nekk gën a nekk ci sell gi gën a nekk si daw gi daw leen soxna yi loo leen mën góor yaa soxna yi daw leen góor yaa loo leen mën te fàttaliku xista bi ma leen wax Sëñ Tuubaa bi muy wax gars yi naan leen daw leen daw leen daw leen ba mag ñi ne ko lu ñuy daw mag ñi bañ dawee ba làqatu jéeg saa jàkkaarloog sëriñ bi baa gisu leen leen baa gisu leen leen sëriñ bi ne ko ñun koy Mbàkke xamuñ sax lu ñuy gis ak lu ñu dul gis mu ne ko soxna yi baa gisu leen leen ñu ne ko déedéet Mbàkke ñu ne ñoom de ni gaynde di def ak gàtt si àll ñoom ñoo ko raw wattu leen leen kon Sëñ Tuubaa moo ñu ko wattuloo bés bu nag fas soxna jotee si ñenn ñi ak soxna yi borom kër saa borom dina ko def ndax bu leen yàqamti dara Sëñ Tuubaa nee na ñett yi ñoo ko waraloon ki ñu bind te nga tax ki ñu bind te taxoo ak ki ñu bind nga am si wàll sa morom am si wàll bu jotee rek da nga am soxna bu jotee rek da nga am soxna bu jotee da nga am soxna waaw kon gën a kii rek lu leen gars yi soññ tamit ne leen seen diine gi daa metti seen jëwriñ bàyyi leen gars yi si liñ nekk gars yi ñoom parewuñu pour am ngërëmul Sëñ Tuubaa man nag yoon jii ma leen di jaarale te di fi jaarale sama bopp mooy ñu dem ba am ngërëmul Sëñ Tuubaa man moom laay wuti man wutiwu ma li gars yi di wut de wutiwu ma li gars yi di wut mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nag Sëñ Tuubaa barki maam Serigne Fall fi mu toll nii toog naa ak pas-pas bi nga xam ne moo fekkoon ñoom duñ ma ëppale dara ci Sëñ Tuubaa waxtu boobu noonu ndax ma Sëñ Tuubaa kenn du ma nangu kenn gën ma kaa gëm parce que pas-pas boobu laay doxee Sëñ Tuubaa moo tax comme xam naa ne mag ñi jamono teew ma ak ñoom nag la ma dawoon danaa ko wuti waaw ba xaw leen a jege nag bu ko defee ñoom ñu delloo ma ne ma boo yow ko soog nga ah Bàmba ji ñëpp la fi nekkal kat moo dimbali ñëwoon moo dimbali ña tay moo dimbali ñay xëy ëllëg dooley maam Serigne Fall pas-pas boobu rek a fi nekk waaw fii loo fi waaye yootu ji ci sëriñ bi rek dana ko am ngir ñëpp la fi nekkal moom Bàmba borom yére bu weex bi daa weex ngir ñëpp waaw kon nañ dox nag jëm ci pas-pas boobu waaye pas-pas boobu lu méttee koy am nangoo wéet wàññi lekk wàññi naan wàññi yenn yu bari wàññi wax ju amul njëriñ wàññi wax ju amul njëriñ boo ko defee rek da nga jege sëriñ bi wàññi wax ju amul njëriñ di nekk si xasaay di day sellal fonk say waajur fonk ñi nga dëkkal bëgg ñëpp waaw ku la noonoo tamit bu ko noonoo li maam Serigne Fall waxoon ndaw bu bëgg a mucc rek bàyyi la nit ñi sa der te bàyyi leen ak ñoom seenu der yow bul jëw kenn mooy bul jëw kenn te bàyyi nit ñi ñu lay jëw loo am nag bokkook ñëpp te lu waay am nga bàyyi leen ko ba noppi yéene leen ko waaw ñun nag nañ nekk foofu ku nekk lu mu am ñu yéene ko waaw ñun ñu bàyyi ñëpp liñ yor waaye nag nangu ñu leen di jëw fii kuñ fi jëwagul wala tuumaal guñ la yoon bi doxagoo bu leen bañ ak tuuma de murit dëgg buy dox dañ koy tuumaal góor yàlla dañ koy tuumaal di wax si deram bi lu ñaaw lu ne ndax maam Serigne Fall mii Ibra Fall nangam na nee na lu dul Ibra Fall nangam na dégg naa ko kon foofu la yem foofu la tuuma yem Sëñ Tuubaa mii tuumaal nañ ko ba di ko woowee dof bu leen bañ yéen soxna yeeg nangam góor yàlla yi da ngeen dof waaju baax ji lañ doon woowee dofu Maam Mor Anta Sali bi maam Serigne Fall lañ doon woowee dofu Sëñ Tuubaa gi sa dof ji nangam sa dof ji nangam ana dof yi ñoom ñaar yoon ci yàlla Muhammad ba mu jógee ne moom ab yonanti la waaw maa ne ko ab dof nga kon xam leen ni garaatu jaamu yàlla mooy ab dof invalide ndax boo invalidé kenn la bàyyi xel xam loolu moo tax ngeen di noppali
man yàlla ma kenn jàppee nit sax ndax buñ la jàppee nit rek tàmbale laa tegal ay charte comme gars yi ñuy yéen may def sa bopp bi daa jaxasoo njaasi ñëw fekk ma si yenn programme ne ma yére bi est-ce que doo ko solee nii doo sol bee bugg maa niteel maanaam boo ma nitelee dañuy commencé di bàyyi xel àdduna kon bopp yi ne jaxasoo gis nga sama ndong bi fii amul karaw saakura gars yi di ko wax sa bopp bi ne ko sa bopp bi daa xuuf fii si ginnaaw mu ne lugu jëw bi laa andi ma ne ko sayee Ndeye Fall mais démb la jël kere ma jënd fataaya ñoom mama lekk ko waaye Ndeye Fall jël kubéeru fataaya kubéeru barke bi si ginnaaw jël kerem di dessiner Ndeye Fall dessiner si benn waaye benn bopp daal ñuy tàggoo di dem kii ne ma Ndeye Fall yow la dessiner ma ne ko moo xool dessiner bi Ndeye Fall jox ma waa ji kanam gi bopp bi kii noppi mu ngi ne fiiw affaire yi ne fiiw ab extraterrestre la fi Ndeye Fall dessiner ne man la kii booy dañ maa yab waaye gars yi foofu rek waaw man ma bëgg naa lool si ànd gi ma ànd ak yéen ndax ay murit ngeen waaw man yéenay sama sag dama leen waxoon rek yéenay sama sag yéenay sama lépp ndax bu ma santul gorew ma saa yi ma joxee ndigal yi suba ak ngoon yéen a ngi si te terewul yéen a ngi dégg lu ne waaye nag noonoo baax bu leen sikku mukk ne sama biir xol bi maa ngi yëg ku si nekk niñ jàppee liggéey Sëñ Tuubaa gi de xam nga man noonu laay jàppee man Sëñ Tuubaa laay jàppee moom laay kiiwee daara ji ku ma fi jàpp mooy na nga def Sëñ Tuubaa waaye comme caw na nga ko jàppee na nga ko bëggee yooyu intéressé wu ma de waaye na ngeen bëggee Sëñ Tuubaa nag noonu ngeen kiiyee te xam naa mu ngi sama biir xol bi daal waaw moo tax dama leen xool ak ñeewan daal waaw dama leen xool ak ñeewan du ma nangu dara laal leen ndax dama xam ay ndaw yu dëkk Thiès seen kër yi am ñuy sol ay jiin seen kër yi am ñuy sol lu bon yéen ñii moo tax gars yi di leen wax diine gi neen sa waaye dundaloo dafa métti yéen ñi ngeen nekk ak man jour boo ma nee ñenn ñi bàyyi leen football gars yëpp araamal football ay xale yu ndaw araamal football bàyyi leen sol nangam yaay Cheikh Béthio Ndiaye mii taxaw fii di ngeen koy gis mu taxaw fii ne Cheikh Béthio dem na ba bu ñuy fóot caaya la ñuy sol bu ñuy fanaanoo caaya la ñuy sol daara ji yëpp góor yàlla yëpp di fanaanoo caaya buñ nee programme ñëppay daw dàq ji programme yi ak seenu xaalisu bopp sëñ bi bu ma leen santul goreew ma de ndax mënoon naa décider ngeen di juwaat loo ak man kafe gaa ngee ñoom Modou ak ñoom Ahmed ñoom Abdou Wade fu nekk la ñuy jaar ngir nit ñi naan kafe fu nekk la ñuy dugg ngir ñëpp naan kafe te ñu ngi koy defal seenu mbokkutaal bi social gi ngeen social dafa maa yéem te mooy tawféex gi mooy tawféex gi de xam nga waxtu bi ñu fi toog ñeneen ñi ñu ngi si xaar fóot gis ngeen El Hadj Ndiogu yaram bi yëpp laqoon te li muy laqee place boo xam ne bu daara ji la te ñëpp siy jariñu mooy noonu mooy ab murit ñoom ñoo nekkal fee gars yi ñu nekkal fii yéen ñi yéen a yor waa estati di leen estati rek di yaatal rek kii bi tamit semaine bii dañuy jëndoon nañ yenn matériel yi waaye dañuy jënd matériel yi bokkule ko mooy sixaar déco bi maanaam décoration comme décoration xew yi dañ koy am maanaam sixaar déco ngeen fasaale bu baax ñoom président Saxir vice président Modou mais vice président bi daal respecté wul président bi nag sànq wax naa ko ma ne ko dafa sedd moo tax kenn du ko respecté maanaam teel dugal coup wala di mbëkke kee dafa soxla yooyu Modou dafa soxla mbëkk waaye ngeen xam ne sixaar déco bi day am ñu ngi wut localité pour def fa bagage yi di couvrir événement yëpp nga xam ne bagage yi ay jàngkatu xasida ba tey ñoo koy kii buñ ko kiiwee kuñ décorer sa mariage wala décorer la si kii xam naa ngay si ablaat yow mii de boo moytul bu ma jëndee matériel yi semaine bii yow lañ si njëkk a décorer
nga fa soxna waaw baax na yéeg kat non moom kay dëkk mariage yu bëri la ñuy décoré doo ab laat Moussa Sam be anam sëgg na de sëggul sëñ bi kat sëñ bi def leen différence saxiir sëñ Xadim Fall noonu ni mi bareegul bu takk soxna ak rastaam yi kii balaa ba koy takk soxna naa ko wat ba pare sëñ bi mu ngi noonu si xaar déco bi décoration mariage ngénte lépp rek bépp programme ndax am nañ service traiteur tamit léegi day doon ay déco plus traiteur wala déco ki bëgg décoration kese seex tamit dañ bëgg si semaine bi ñu ngi ubbiwaale tamit place nu mu tudd si xaar design si xaar design mooy ñiy defar bâche yi tableau yi nataal yi xam ngeen jamono yi tableau yooyu noonu xew na man sama néeg sax am na fa mooy boobu soxna joor defar def ñu si sëñ bi sedd nga bàyyi ay nataal bàyyi nga may def nii bàyyi soxna yi dañoo sedd de yow sëñ bi sedd nga maanaam nataal yooyu comme yi nekk néeg ba xejj na nag ndax chaque jour tamit ma classe so nataal boobu murite na de murit nataal yooyu lañu war a yooyu yéene naa ko ablaat ma dugg néegu Cheikh Ablaat fekk ma Cheikh Ablaat ak comme xeetu toog boobu ma toog ak xeetu xool boobu ma xool soxna si jël photo bi collage ko si wet bi ñu ne ko ay jëbe yi kii moom Cheikh Ablaat noonu nataal yi moom faa ko am si de danga si am de faa ko am si waaw ñu teg fee Cheikh Ablaat maanaam mooy sëñ bi nga dugg si rek ne daj jàkkaarloog photo Cheikh Ablaat ak soxna si Cheikh defaral la Cheikh si xaar design mooy nataal yeeg kaas yi xam naa li ñuy njëkk a defar sax mooy ay kaas boo xam ne day am logo daara ji yëpp nga xam ni mboolem daara ji lañ siy jënd ñun ñëpp kaas yi ñu naanee café mu am daara tëdd si xaar waaw noonu baax na ngeen xam ne ñaari projet yooyu ñoo fi nekk en cours am naa yaakaar ne dana commencer si semaine bii waaw xew yi mun nañoo tàmbalee def ay signes waaw ndax semaine bii moom lépp dina mat saxiir waaw sëñ Moussa waaw lépp dina mat semaine bi blaat waaw kon gars yi nee nañ waaw bagage yi tapis gazon yeeg yooyu noonu yëpp da siy am mooy yu xeej yooyu bu ñu yaakaar ni nag ñun si jamono ju bees ji lañ nekk sëñ Xaadim kon yow suba ngay commencé gars yi tam ñu ne murit la rek dañuy ñëw xaabar yi ñoom nañ xool suñu vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dressé ñun foofu lañ nekk de ñun bamba jekk bamba xejje bamba naes ñun foofu lañ nekk léppay xejje kon nañ xam ne ñaar yooyu mu ngi en cours des na beneen bi waaye beneen projet bi dama koy xaaragum nii ndax balaa muy kii daal léegi nag lundi mardi mercredi jeudi kuy ñëw si yéen ñëpp naa ni 1000 francs ndax projet yi bëgguma ñun suñu xaalis kott de si dugg waaye bëgg naa ngeen barkeelu si rek kon yéen génération bu ndaw bi yëpp soxna yeeg yooyu yaa ngi dégg Mouhamed Kida yéen ñooñu ñëpp dégg ngeen ñëpp nag 1000 francs incha allah yow da ngay joxe de yow doo waa 1000 francs bureau Seller 2000 deewet waaw 5000 deewet 5000 bureau Seller 2000 ñëpp mis des ñëpp 1000 francs jeudi incha allah bàyyi moo dégg nga waaw kuy ñëw na ko andi gars yi bu ko bàyyi moo laaj kenn bu leen xeeb seen 1000 francs 1000 francs yooyu ñu si dem tamit ñenn ñi loolu bureau Seller 2000 yi obligation la deewet 2000 yi 1000 kii yi 5000 yi obligation la waaye soxna yi ak ñenn ñi bu leen xeeb téeméer boo leen demee ba puus waaye objectif bi nag 1000 francs la waaye ku dem ba puus ba 500 loolu nag bu mu tax nag ngeen puus ba 500 waaw xam naa leen léegi waaye 500 yi dégg nga kon ñu andi ko jeudi incha allah boole ko ñun yeneen yi jënd ñu kii ko saxiir boo paree nga ñëw yow ak sëñ Moussa Modou ak ñooñu
ñu xool yàlla nañ yan ngeen di fàggu ñu kii ko dégg ngeen waaw kon noonu baax na Ablaye ah màggal Daaru Salaam gi aywa loolu ëppoon naa bañ a noonu ba yaa ngi filmé màggal yi ah moo gën a wóor de ndax màggal Sëñ Tuubaa yooyu boo ko kiiwul dañuy foog ni màggal gee ngay kii màggal Daaru Salaam gi Baye Ndiasse daanaka réunion sax la dem ñëwagul waa Daaru Salaam na moom day xeejal foofu de màggal maam Cheikh Anta borom gaawaan borom dërëm ak ngërëm alaaji yaa ngi daanu sa bët bi daa mel ni dafa kii de ah foo jëm sa yére bi kaay alaaji lii yére kan la yére Moussa la lii ngar na la de kii kay lii moo koy rey de fii boo fi nekkee da ngay àll ndax nooree ni ñu dëkk si daara jëpp lay àlloo kon mu ngi noonu màggal Daaru Salaam gi mu ngi tombé kañ la sax du jeudi ah jeudi la mooy la 5 màggal Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom gaawaan waaw kooku moom màggalam moom mat na ko borom dërëm ak ngërëm sëriñ bi moom la joxoon lépp bi mu demee Gabon maam Cheikh Anta la woolu waaye bi mu ñëwaatee maam Cheikh Anta la woolu maam Cheikh Anta nee na gaal gi dane xiis taxaw bato bi yàgg fa nee na ñëpp fees fa mais bañ laajtee borom daaru xafoor maam Saliou Fall moo laajte loo ñu ne ko ah bato bi de nee nañ ay bagage ang si wante sëñ Bàmba ngi si biir waaye ba toogee as diir foofu daa fees dell nee nañ tubaab bi dox daa jéggi saa ne kàccet foofu rek nee na ñëpp di xool yaakaar ni ku tedd ki la nee na tubaab bi ne oye Cheikh Anta am Cheikh Anta nee na ma ne maa ngi nii nee na boobu ku nekk bëggoon nay Cheikh nee na ku nekk bëggoon na doon man waaye ñoom liy wane ni bëgg Sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta nag ngeen xam ni soxna Anta Njaay mooy wéy juróom maam Mor Anta Sali mooy wéy juróom bu góor mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk benn wéy jur bu góor maam Mor Anta Sali waaye xool leen ñoom nu ñu kennalee ku baax ki maam Cheikh Anta day raam day yéeg si escalier yi marché yi tànk yi damm ndax ku baax kee la woo loolu kéemaane na 7 ans gisuñ ko mu jég saa ne wéy Cheikh maam Cheikh Anta daa teg paa tegaat paa tànk yi damm muy raam day raam di raam bu dugg si biir kees ba bañ nee nii mu dugg ñu tëj maam Cheikh Anta nee na maa ngi ko fekk xoolal Sëñ Tuubaa nee na ak jekk yi nee na ji nga gaal gi fi ñu ko dugaloon daa am balistra mooy genre seetu yooyu noonu yu féete si géej gi waaw sëñ ku baax ki jekk na nee na Sëñ Tuubaa penku lu jublu jàkkaarloog balistra ba def na la di teen di xool moom Cheikh Anta dafa dugg rek xéewal gi tàmbalee tuuru maanaam xéewal yi muy tuur xéewal nee na ba mu yëgsee takk Sëñ Tuubaa nii la ko def loxo bi moo tax lii Sëñ Tuubaa rek ko war ku jekk la nee na nii maam Cheikh Anta nee na mu mbëkk tàmbalee di tur xew Sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom sa woon sa Gabon maam Cheikh Anta ba mu fa fekkee Sëñ Tuubaa da ko ne ndax ma leewil la sa weyi Sëñ Tuubaa noppi jox ko loxo yi waaye fii Sëñ Tuubaa mu ko defee nii ba maam Cheikh Anta mbëkk Sëñ Tuubaa daa jàkkaarloog moom ndeysaan ne ko Cheikh leewil ma sama weyi bii Sëñ Tuubaa moo ko ne lewil waaye Sëñ Tuubaa nee nañ weewu Sëñ Tuubaa yi demoon na si tumburanke bi weeyi dem na ba gudd lool dafa gudd lool maam Cheikh Anta mu ne ko Cheikh leewil ma sama weeyi waaye imagine ku baax ki ne la nii loxoom rek maam Cheikh Anta di leewi weeyi di dagg di tuur xéwal mu ne ko Cheikh namoon naa leen ku baax ki ne Cheikh namoon naa leen loolu kéemaane na ne ko Cheikh namoon naa leen maam Cheikh Anta ne ko ñoo la raw Mbàkke Cheikh ana sama taalibe yi waaw moo tax man taalibe Sëñ Tuubaa ay àll lañ may yóbbu ndax lu tax dafa gore daal Cheikh ana sama taalibe yi maam Cheikh Anta ne ko Mbàkke ñoom ñëpp a ngi fi Mbàkke namoon nañ la mu ne ko Cheikh wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar Cheikh yéen ñëpp laa wàccaaleel nag ne ko Cheikh maam Cheikh Anta ne ko Mbàkke topp leen sama mbuur moo tax ñun waruñoo topp mbuuru keneen ku dut Sëñ Tuubaa ñun Sëñ Tuubaa rek lañu war a topp waaw góor sëñ daala bëgg naa de waaw góor Cheikh topp leen sama mbuur
Cheikh topp leen sama mbóot Cheikh mu ne waaw mu ne ko bu leen neexoon ngeen toppaat sama tànk ba jaar fa ma jaaroon Cheikh topp leen seen tànk sama tànk ngeen jaar fépp fu mu mës a jaar Cheikh doo leen mës a dégg seen sëriñ gàcceel na leen fii ne ko Cheikh mu ne ko waaw mu ne ko loxo lu tuut lii fii ak fañ jëm ku mu seddul di nga fande waaye Cheikh topp leen si rek waaw kon kéemaan waaw bëgguma ngeen jàll waaye foofu yéeme na waaw ku baax ki waaw nee na ñu defaat as diir tëj ñu ne maam Cheikh Anta bismillah maam Cheikh Anta jénn ñu tëjaat si ndigalu tubaab bi rek ñu tëjaat bunt bi toogaat as diir jékki saay ne kàccat affaire gi ñu jékki saay dégg bunt yi ne kàccat dajjeeku ñu ubbi karaj tubaab jénn taxaw tubaab jénn taxaw ngi wane ni sëñ tubaab yéeme na sëñ bi xam nga lu tax mu yéeme Cheikh Abdoulaye ñun ku si nekk fooy dem sa liberté bopp nga nekk waaye sëñ tubaab boobu muy wàcc gaal gi tubaab yi dañoo taxaw si kanamam taxaw fii taxaw si ginnaaw taxaw fii ne kàccat tubaab yi di dox marché muy dox marché par marché tubaab yi dañuy wàcc 13 coups de canon teel marché bu mu def ñu ne teel di wàcc te boobu murit gi jàqare woon nañ jamono jooju mag ñi ñu bëggoon sëñ mag ñi duñ leen dab ndax xam nga mag ñi waxtu boobu ñu dundoon sëñ Tuubaa bañ ne sëñ Tuubaa jénn na fi nekkatul Cheikh Ahmadou Bamba ne puli lañu waxoon moom mu nekk si mag ñi ñu koy dund rek ñoom te gisuñ sëñ Tuubaa parce que nee nañ leen jóge fi mag ñi di ko dund jàpp ko rek sëñ Tuubaa bi muy dox mag ñëpp yuuxu muy dox pas par pas di dox pas par pas nee na day wàcc marché bi rek maam Cheikh Rafal bot teg ko fii puus tubaab bi yëpp teg ko fii waaw sëñ Tuubaa tegu fii gars yi daaj si kar ne ko Fall lii lépp yow mu ne doom nekkate aw xas dana dem ba doon aw tagg ndax ba sëñ Bàmba di dem da ngeen ne woon lépp mën a maa ko jay ba ñu yóbbu ko Fall ba mu wàccee ngeen ne lépp mën a nekkate aw xas dana dem ba nduru aw tagg aw xas dana dem ba doon aw tagg maam Cheikh Rafal baawul muridina waaye sëñ bi nañ jàpp ci sëñ Tuubaa waaw Dame Mbàkke sëñ Alsaan maa ngi tuub bu baax waaw tuub naa bu baax gaay waaw góor yéen fi ngeen nekk daa baax gaay fi ngeen nekk daa baax soxna yi sànq bi ma duggee si biir damaa xam ne ñoom fi ñu nekk daa baax démb maa ngi leen koy wax waaw man leen damaa sant de xam nga soxna yi xasida yi dañ koy yëg dañoo sell ñii sa neen cat seexlu waaye fi ñu nekk dafa baax moo tax bu ñuy jàng xasida yi ñoom dañ koy yëg da ngay gis ñoom ñëpp dañuy durus di def nii rek di wiccaxu rek démb ndeysaan bi ma leen di wax ñoom soxna yi ne leen xam naa gars yi duñuy wax mu ne ñoom xamuñ ne dund bii ñuy dund moo ñu dàqal de ñoom ñu ñuy yërëm waaw mu ne àgg nañ waaye moom mi jàmbaar la sëñ Assane góor yàlla la waaw tawféex la waaye maa ngi tuub bu baax ndax tey moom waruñ mooñ fa woon nekk di jooy waaw maa ngi leen koy tuubal bu baax maa ngi leen koy tuubal waaw góor sëñ Assane naanal may ko mu naan bisimilah sëñ Assane acca bisimilah gars yi yéen na ngeen a bëgg sëñ Tuubaa sëñ Assane mi mun na kaa certifié ni moom kon bokk na si njoñi sëñ Tuubaa ak yéen ñëpp nag sëriñ bi nee na fu ñu may waxtaanee wala ñuy jàng sama xasaay de képp ku fa tuuree xéwal ba def fa nàngam xamal ni si sama njoñ nga bokk yàlla na leen sëriñ bi kàttanal te yàggal leen te tey lépp daal yàlla nañ ci sax waaw ma leen koy tuubal nag saa su si nekk rek ndax saa mën naaw seen kaw de waaye nag ngeen jéggal ma ko rek te xam ni sëriñ bi rek laa ànd ak yéen lu si am rek dee leen xam sëriñ bi la saa su si nekk waaye yéene bi ma am bu si dëgg rek mooy ñun ñëpp ñu àndee ko doolee maam Cheikh Rafal waaw sant nañ bu baax nag waaw góor waaw fi ngeen nekk nii nag warta woon jeexee fii sëgg bii ngeen sëgg da ngeen a kennal ku baax ki waaw da ngeen a kennal ku baax ki de waaye baax na nag waaw jàng xasaayit yi waaw di wéet di jàng xasaayit te seen njàng beeg yooyu bu leen si dara jëlee waaw yàlla na leen sëriñ bi yàggal waaw góor sëñ Fallou moom daa jaay mbule boobu ndeysaan sëñ Fallou mii
moom it daa jaayante lu bari fii ay phénomène rek a fi nekk. anam bu mu fi ñëwee woon ak anam bu ma ko xamee bokkul. toog naa di soññi xàmmeewu ma sëñ Fallou sant sëñ Fallou mii nuyu ma léegi dama see santee sëñ Touba. moom nëbbu ma dara daa ñëw de ne ma man de damaa nekkoon Dakar ay rasa yi yem fii ne kii woon nekkoon naa si mbiri àdduna wàllum fecc wala dara waaye neexul woon sama baay waaye damaa xool ma ne damaa bëgg a soppeeku ma ne woon naa ñëw fii ma ne ko waaye ndax neex na la ñëw bi wala sa baay moo mu ne man maa bëgg a ñëw ma ne ko waa góor ndax fii duma fi tere kenn watul wala defal nii duma ko wax kenn waaye damay soññee ba jig saay mu ñëw nuyu ma mu nuyoo ñuy waxtaan mbay mën mii kii sëñ Fallou mu ne ma ankay ma ne ko moom kii man la de xam yow ma la woon nii dangaa murite waaye yàlla na sax waaw bég naa bu baax sëñ Fallou lii rek mooy liggéey bi de ba mboolem ku fi nekkoon si saayar si ñun ñii ñëpp kon ñun ñii ñëpp nañ fi ñëwee rek comme la ma leen waxoon rek ne leen attan naa ñëpp te jëmmi sëñ Tuubaa tax ku fi nekk ak sikk boo munti am attan naa la kenn rek laa attanul ku mën a jaxase murit sëñ Tuubaa yi kooku daal attanu ma ko te reconnaître ma ko waaye nag xam leen ni képp ku yor benn jikko mooy sa jikko àdduna yi naan ñool la féete fu nekk xamal ni boo ñëwee dinañ ko ànd